président Macky Sall bu ko yaakaaree mi ngi nax boppam bis bu nee troisième candidature ci palais bi lañ koy fekk du am troisième candidature fii au Sénégal on ne l'acceptera pas loolu président Macky Sall foo mu xam ko mais beneen bi mooy du ñu nangu mu prolonger son mandat parce que c'est important aussi ñu leeral ko Sénégalais yi troisième candidature mënul am yokk mandat bi pour pousser élection yi en 2026 wala 2027 am tamit du fi amee en 2024 incha allah danay organiser élection yi ci jàmm ak salaam comme moom fégal na aaye na ñaari yoon te sàcc ay du fi am bu ko defee mu jox wujjam mu aaye wujj way aaye nag sénégalais yi ñoo koy fal mais du moom président Macky Sall moo nu koy falal yaa may dégg donc bref li ñu bëgg a wax foofu aussi mooy que ni ku ne gis na ni président Macky Sall fan yii yëpp mois depuis mu jël benn gifle parce que mois de mars li ko dal dafay yeewu ci palais bi rek gis ni Sénégal yëpp taxaw nañ fippu ci ñoo xam ni dañ ko daan kañ fu mu dem ñu koy tàccu ñëpp àndoon ak moom ca ban koy fal 2012 mu toog ba ci yàgg Sénégal yëpp jéppi ko fi mu doon Sénégalais yi dunoo jéppi Macky Sall jéppi président nag boo demee ba ñëpp bëgg la fal la ak score bu nganda ngay dem ba ñëpp jéppi la ba foo taxaw ñu lay takkal ay brassard rouge ak di la yuuxoo ngay wuti ay nervi ñu leen di dóor jàpp naan nag sax dem jot na kon li ma gis mooy tournée lambar bi mu def fan yi di wër Sénégal jàpp naan day tàggoo man lu ma ko tuddee parce que journaliste ñi ngi ko tuddee tournée économique man dama ko tuddee tournée tàggatoo président Macky Sall mi ngi tàggatoo day dem mi ngi tàggatoo ñaari at a ko fi dese looloo tax ma ni le colonel c'est un colonel ça Masserigne Faye commissaire Masserigne na nga xam ni yow ki tax ngay def lii nga def lu ñaaw lii nga def jël ay xale yoo xam defuñu la dara lu dul taxaw di xeexal seen réew nga ñëw jaay leen doole yow colonel na nga xam ni d'abord yow commissaire boobu def loolu na la leer ni li nga def li gën a oyof ci yow mooy nga bàyyi ñu dem ñu juger la parce que réew mi président Macky Sall muumu ko dañ ko koo dénk pour ab diir te ñaari at a ko fi dese te day dem te incha allah bu demee boo rendre compte fii beneen bu ñàkkee nguur gi da nga rendre compte ça c'est la première chose donc intérêt mooy sax moom mu nangu ñu tekki ndombay tànkam parce que li ñu fi def Omar moom li mu def moo gën a garaaw li ñuy jiiñ Omar Touré kon nag man jàpp naa ne moom li ñu war a njëkk a def mooy démettre ko de ses fonctions pour que mu dem wuy ji yoon après la plainte qui a été déposée par le mouvement Nitu Valeur ça c'est important parce que loolu moo gën a oyof ci moom